ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. maa ngi sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam di nuyu mbokk yi seetaan à travers BLD TV nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafilak bis bi ñu ànd ak sëriñ Abdou Samad sëriñ Souhaïbou ci naylul awtaar ak ci xoratul ayni. sëriñ bi nee na guddik fukkeel ga ak juróom-benn ku ci julli ñaari rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak iza zulsilati fukki yoon des na ko bindal tiyaaba ju bari te des na ko jéggal bakkaaram yépp. bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana wuñu njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àddina ak alaxira te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli ak am koomam, dana wàcc ci moom yërmandeem te buy tàbbi àjjana ci ña gën ci xeet wi lañ koy boole. bi ñu ko waxee ca naylul awtaar wa aydan man salla fi laylati saadisati xasrata min shahri ramadan wa aydan man salla fi laylati saadisata xasrata min shahri ramadan rak'atayni yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata alkitabi marratan wa idha sulsilati 10 maratin غفر الله تبارك وتعالى له ذنوبه وإن كان محروما فرج الله تبارك وتعالى عنه همه ويحفظه من البلاء في الدنيا والآخرة ولا يبقى في بيته فقر ويدخل فيه الغنى وتنزل فيه الرحمة وذلك كله لا ينقص من أجره شيئا ويدخل الجنة مع الصالحين. waaye sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa wax ne am na koor goo xam ne ba muy ñëw ba muy dëgmal sëriñ bi daa dajale ña ci kër ga bind shahru ramadan bind alquran daa dinde buntu àjjana yi juróom-ñett la, xarafi shahru ramadan juróom-ñett la, koy woor sunu borom dan la dugal àjjana. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى